bismillahi irrahmani irrahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyu mbokk yëpp dinañ jéggalu ñaan suñu borom boole ñu jéggal. mu leen di fàttaliwaat naafila yi Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallaahu digle ngir ñu du ko def ci guddi weeru koor. tey nag noo ngi toll ci guddik ñaar fukkeel gi ak ñeent guddi gi ak ñeent Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallaahu ne na ko ci julli juróom benn rakan bu nekk gannaaw fatiha qul huwallahu ahad ñetti yoon. maam tawaat ko juróom benn rakan lay doon kon ñetti salmal lay doon. rakan bu nekk gannaaw fatiha qul huwallahu ahad ñetti yoon. na ku ko def dana tàbbi àjjana te des ko xisaab. loolu moo nekkoon naafila yi Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallaahu digle te ñu tolloon ci guddik ñaar fukkeel ak ñeent. ñaan yàlla mu defal ñu jàppandal ba weer wi ñu war ak ni mu ko bëggee te yow ci nekk yëpp mu defal ñu te fulal ñu jóge ñëpp. asalaamaaleykum.